dalu musu geppu doon metti tal kon suwa dar zota doon Macky Sall kon dañu xamne wa dar Macky Sall mo len upp fulu sant nañ yalla nak wa dar ci gedde Macky Sall bolé ko mok tapalé kat yiko doon jappalé sann ci allu ba wax ko nak na bayyi sen dom muy pa Mamadou Seck ñew nañ ci wajuram xamal nañ ne ko na xelam dal parce que doola ja mayan Macky Sall muy tejj ak ray nit ñi doole jojo jexna loi yam don ko tamuy ay loi tapale ci ay terrorisme ak lu ko neex meunatu ko amatul doole bobu kon daño sante yalla par xam nañ ne dana baye pa Mamadou Seck ci mi wala ci na wa daru fi nak ci gil nañ sen bop ndax buñ defon lenen yenen dekk dañ re sama xarit bo don wo leg dana ma ties dañ len fa door bañu bëgg dem ndar dañ len fa door bañu bëgg dé Dakar Touba partout kon sant nañ yalla ba nga xamné daru sufu ginnaw la ca dess nak dafa amone ñu taxawon na ñom mom daru musi dapp né kuy politique da andok ñom do gagné tay ñooñu xam nañ né dëkk bi momu ñuko doon ñu ko ci seeni bayyi population yeen wol won doon len voter dem nañ ba xam né dañu naxaxé population yi sour nañ len sanni nañ len.